waaw asalaamaaleykum gars yi bëgg naa ñëpp ziar na ñëpp naka foofu mbay na ngi si jàmm bu baax ma ne tey moom dinañ xool beneen conjugation dinañ xool jëf ji def maanaam il verbo fare dinañ xool conjugation yi maanaam ay tempi verbali maanaam ay temps de verbe waaw dañuy xool presente passato futuro ak lii lépp waaw maanaam tempi verbali yi dañuy xool naka la ñuy conjuguer verbe bi jëf ji si tempo verbale yépp ok kon léegi dañuy tàmbali tempo presente maanaam lu ñuy def ci jamono ji ñu nekk nii nekkul passé nekkul ëllëg nekkul futuro nekkul futur bi waaye ci jamono ji ñu nekk lañ koy def maanaam il presente ok allora man damay def mooy io faccio yow dangay def tu fai moom dafay def lui fa su dee góor la lei fa su dee jigéen la nun dañuy def noi facciamo yéen dangeen def voi fate ñoom dañuy def loro fanno nañ ko waxaat io faccio tu fai lui fa lei fa noi facciamo voi fate loro fanno waaw léegi nañu xool tempo verbale bi ñu xool léegi mooy day wax li ñu def instant bi nii li ñu nekk di def instant bi nii comme léegi maa ngi def li nga xamante ne maa ngi koy def léegi nii waaw ci instant bi may wax nii moom lay nekk di def waaw mooy man maa ngi def io sto facendo yow yaa ngi def tu stai facendo moom mu ngi def lui sta facendo su nekkee jigéen lei sta facendo nun nu ngi def noi stiamo facendo yéen a ngi def voi state baleen ma de bii njuumte la a moo si war a nekk du s boobu baleen ma de dama jum si mbind mi rek voi state a moo fa nekk du s voi state facendo ñoom ñu ngi def loro stanno facendo ok léegi nañu xool tempo verbale bu ñu tuddee passato prossimo mooy comme man def naa yow def nga moom def na maanaam li nga xamante ne def nañu ko waaye yàggul noonu nekkul loo xamante ne def nañ ko lu yàgg waaw mooy allora man def naa io ho fatto yow def nga tu hai fatto moom def na lui lei ha fatto nun def nanu noi abbiamo fatto yéen def ngeen voi avete fatto ñoom def nañu loro hanno fatto kon nañu waxaat lépp io ho fatto tu hai fatto lui lei ha fatto noi abbiamo fatto voi avete fatto loro hanno fatto léegi nañu xool beneen tempo boo xam ne si passé yi la bokk mooy passato remoto maanaam li nga xamante ne defoon nañu ko bu yàgg li nga xamante ne yàgg na li wutale passato prossimo ak passato remoto mooy passato prossimo mooy li nga xamante ne def nañ ko bu yàggul passato remoto mooy li nga xamante ne defoon nañ ko bu yàgg waaw kon man defoon naa io feci yow defoon nga tu facesti moom defoon na lui lei fece nun defoon nanu noi facemmo yéen defoon ngeen voi faceste ñoom defoon nañu loro fecero nañ ko waxaat maanaam ripetiamolo mooy nañ ko waxaat io feci tu facesti lui o lei fece noi facemmo voi faceste loro fecero
waaw nañu mujjee futuro bi. Futuro mooy li nga xamante ne defaguñu ko, dinañ ko def ëllëg bu soobee yàlla. mooy dinaa def, man dinaa def, io farò, yow dinga def, tu farai, moom dina def, lui farà wala lei farà. Nun dinañu def, noi faremo, yéen dingeen def, voi farete, ñoom dinañu def, loro faranno. ok kon njàngum tey jeex na mbaa lépp li ma fi wax leer na. Bu fekkee da ngeen am li ngeen déggul ngeen commenté nga laaj ma ko ci commentaire yi. ok jërë ngeen jëf gaay